sax xaj ñu ko def waxuma la ndax ci enquête yi ñu jot am sax ñoom mel na ni buñ doon jëf-jëf ju ne mel dañuy utiliser dañuy consommer li nga xamante ne amul ma dem cinébar boobu amul ma dem dañu mu doon doy waar waaye ba tey ci mbirum borom ñaari tur yi depuis un certain temps waaye itam depuis bu yàgg ba tey Jamra ñu mën ci tudd ku ci mel ne Mame Makhtar Gueye ñu ngi koy nuyu de passage démb rek ñu ngi jokkoo ak moom di waxtaan ak moom ci mbir waxtaan wu yaatu depuis un certain temps waaye itam depuis temps Macky Sall sous régime Macky Sall ñu ngi doon jéem a dugal loi bi nga xamante ne moom moo di criminaliser mbirum borom ñaari tur yi ba fii may waxee yow ñii fi ne tey ñoom ci seen bopp seen campagne mu doon bokkoon ci seen ay promesse de campagne bu ñëwee ci Sénégal bu ñu amee li nga xamante ni moo di majorité à l'Assemblée nationale criminalise li nga xamante ni moom moo di borom ñaari tur yi te bu ñu xoolee depuis ñëw ba tey ñoom sax dañu waxoon ne dafay bokk ci li nga xamante ne bi moom moo di seen ay première loi yu ñuy proposé foofee ci Assemblée nationale ñu fay njëkk a càmbar moom moo di criminaliser très rapidement borom ñaari tur yi ñëw presque def nañ ci jàkkaar naa lu jege ñaari at ba fii may wax ak yow jàpp naa ne keroog la ñu doog a dugal benn loi boo xamante ne peut-être ci wàllu googu. ci wàllu googu dugal nañ ko daal. waaw kon mais question bi dugal foofu. waaw d'accord question bi dugal foofu moom mooy. ndax waroon nanoo xaar ba jéey yu mel nii di am ba tey Sénégal ñu naan peut-être diw am na feebaru sida diw amu ko ba tey kenn ku nekk man ak yow sax mën naa am tey mën naa am nga may moytu mën naa am ma lay moytu ndax mënuñoo xam kan moo ko am. ndax mën na noonu ñëw ba bay agsi ci point yu sensible yi ñu doog a dugal mbir yu ni mel ndax waroon nañ ci agsi. waaw xam nga man damaa jàpp ni rek lépp loo gis programme am suñu borom aussi da ciy dugg. mais nag programme suñu borom boobu aussi yitte ak yëg-yëg ak Pastef bu doomu aadama da ciy dugg. waaw Pastef sans jeu de mots. waaw sans jeu de mots waaw kon Pastef boobu aussi le nouveau régime wane na ko ci. d'accord mel na ne Pastef gi tam ñoom ñàkk nañ ci Pastef. am na Pastef di prêche un convaincu. voilà yàlla dafa dogal. Mame Makhtar Gueye moom nga wax. xam nañ ko. peut-être moom mën nañoo bañ a xam. waaye bokk nañ association parce que ànd sàmm jikko yi mu nga foon. très bien. nekkoon fa membre dama nee naa la mais maay coordinateur ànd sàmm jikko yi jusqu'à présent de la diaspora. très bien. ànd sàmm jikko yi c'est un collectif d'association. encore une fois on a fait l'historique 2016 googu ban jàppee borom ñaari tur yooyu doon marié Kaolack. Sidi Kaba nekk ministre. 2015 waaw parce que ñun dañuy manifester 2016 la woon. waaw c'est vrai waaw 24 2005 jàpp 25. te meewoon nag gàmmu. foofu à Kaolack ñu jàpp leen coow li bi ñu koy yëg ban leen di libéré après dugg nañ ci 2016 bi. waaw ci 2016 boobu nag ci leen woote woon rassemblement boobu fale place de l'Obélisque. association yi bari daje fa. ñoom jëwriñ Ababacar moom maa ngi koy nuyoo passage ñoom Karim Xurum Xaax Oustaz Makhtar Sarr ñoom Mame Makhtar Gueye keroog taxuñu faa bari ba ñëwee dañ ñoo tas ba nu wootee àjjuma jooju maa nga foon dañ ñoo tas commandant ba mu ñëwee ñu amoo leen autorisation pour di fi daje ba ñuy wax dafa nañu dégager d'ici xam nga seen façon boobu ñuy waxee di parler mais c'est pas méchant c'est des termes de waaw ci jamono yooyu dañoo jékki-jékki lacrymogène kii ñu jaar fële ñu jàpp leen kon pour dire que ñun luñ dund la mais nag depuis boobu ñuy xeex parce que ay jamono buñ fàtte ni indi woon nañ fi ay permis yoo xam ne genre lañ ci defoon dafa ñu woon sexe lañ daa def masculin féminin ñun loolu lañ xewoon bu ñu nekkaat di wax ci Macky Sall man damaa jàpp ni lay man ko Macky Sall moom man personnellement moom ay mbiram kan que Sénégalais yi daf nañ leen war ba duggale ko fi léegi moom ne fi naan ay Macky Sall defoon na fi lii sax man je pense que ce n'est pas opportun mais nag aussi des fois fàttali du mën a ñàkk waaw parce que bi ñu commencé doon jàpp ay borom ñaari ci di leen libéré ñuy demander à ce que le ministre de la Justice soit démis ñu bañ renforcer ko parce que booy xool kooku mooy ki nga xam ne nekk na ministre am Macky Sall ba keroog ba Macky Sall de moo doon premier ministre am jëmm jooju mooy Sidiki Kaba li ñuy wax ni c'est factuel loolu ñuy waxante comme ne keroog Macky Sall bu ñuy génn ci palais ba Bassirou Diomaye Faye di dugg ak Ousmane Sonko Sidiki Kaba la àndal génn te Sidiki Kaba moom daana parcours Macky Sall bi yëpp moo ko ànd ak moom mais bëgg ñu après gaaw pour dire que ci diggante boobu jàpp bàyyi libéré ma ni ko indi fi ay permis genre ànd sàmm jikko yi taxaw bu am solo genre boobu fi ne permis ñun di am permis genre boobu dañ na delloowaat nañ sexe te xeex la boo xam ne ay nit ñoo ko mënee te ñun ñi mën nañ ñun ci ñu ko mën lañ bokk kon xam nañ agenda bii li muy yàq ak li muy tas te ñun ay jullit lañu mais nag Pastef bu ñëwee effectivement ñu promettroon ni danañ ko def vraiment am ci un gain politique tey jii ñu ñëw dugal ko à l'Assemblée bi danañ ko defit nag même bu dul bon yaa ci tamit criminalisé ak duñ criminalisé mais tout ça mais au moins ils ont eu le courage li nga xam ne kenn nangu koo laaj ci réew yi ko fi jiitu moom dugal ko fi kon nag dañ leen di bravo tey applaudir sa Pastef la d'accord mais buñ ko c'est-à-dire buñ ko indee ci guddi yu ñu nekk maanaam bu fekkee dañ ko def ci guddi yu ñu nekk ñu bare danoon ne peut-être
dañoo xaar ba mu trop tard ñu doog ci ñëw. il n'est jamais trop tard pour bien faire sëñ Khadim. il n'est jamais trop tard pour bien faire. il faut nan leen encouragé gis nga coow li yombut réew mu ko yëkkati gaa yi taxaw te dañoo am doole quoi que nag Seydou Lamine Niass yàlla ko yàlla dama daan dégg ba naan amuñu doole dara. ils pensent qu'ils ont le pouvoir mais yàlla moo yor doole effectivement ñun en tant que jullit loolu lañ gëm mais nag adduna li muy doxee am nañ ci doole bu baax a baax a baax parce que kuréel yi nga xam ne ñoo ŋànk économie adduna yi ŋànk li ŋànk laa yu fi bari ñoo fa nekk ñooy sax seeni ndey tey dañ lay xeex moo tax man j'aurais préféré que tey jii état bi ñu faire le porte au peuple à la population. très bien jiital population bi. population bi ñu gëm ko jël ko il se l'approprie. te bañ a jàpp ni ñu fi ne dañ doon xeex kii moo tax lii mais ñu jàpp ni lii musiba la boo xam ni. fu ñu dugg yàq ko. kon nag ci Sénégal yëpp taxaw su boobaa état moom day làqati ci ginnaaw population li mu bëgg a def mu def ko. man loolu laa gis daal mais nag ñun nan leen encouragé daal. dañ leen encouragé te très bien ñu ciy encouragé bu baax a baax Jamra donte ñoom ci lañ nekkoon c'est-à-dire fañ nekkoon bu njëkkoon histoire jox na leen raison ndax bu nu bàyyee xel yaa ngi koy tudd sànq ni 2015 ñu ci jàppoon foofee ca Kaolack guddig 25 jàpp li nga xamante ne bi 24 autant pour moi jàpp 25 ñooñee am na ci koo xam su ma juumalee fukki nit la ñoon ak juróom ak benn ca ñeen ci jàppoon ci jamono yooyu guddi yu ñu toll am na ñu ci jàpp barki démb ñu mën cee tudd ko ci ku ci mel ne Zal Mbaye ñi ñu jàppoon ci guddi googu moom ci la bokk ñi ñu jàppoon ci guddi googu moom ci la bokk te boobu procureur jamono yooyu dafa classé woon dossier bi sans suite mooy li ngay wax yow parce que dafa ne woon amul assez d'éléments pour topp leen ñoom ñi nga xamante ne bi ñoom la ñu téewoon ci mbir mu ni mel waaye tey ndax jàpp nga ne état bu Sénégal am na le courage sunu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak sunu premier ministre ndax jàpp nga am nañ le courage li ñuy réussirul ci li nga xamante ne bi moom moo di 12 ans ñu réussir ko ci ñaari at mu di criminaliser mbirum borom ñaari tur yi. mais li nga wax nii rek da ngay day war ni man gëm naa ne am nañ courage bi parce que yaa ko wax ñan jàppoon. dañ leen a bàyyi ba tey am na ku ñu jàppaat. yaakaar naa jàppoon bi dina wuteeg jàppoon bële de. loolu nga jàpp. si bien sûr yaakaar naa parce que aussi mbir mi boo koy topp di def recoupement. mais am na ñun jàppoon ñoo xam ne dañ koy nëppal bàyyi la ñu dem am na ñun jàpp ñoo xam ne ba coow li àggul fenn mais coow li moom tey jii man je pense que tey jii état bàyyi na au moins justice dafa yëpp day def liggéeyam. très bien moo tax ñu jot ci ñi ñu ci jote. d'accord peut-être parce que ñu ngi ciy tudd am na ci benn célébrité boo xam ne il paraît moom en 2019 wax amoon na problème boobu. 2019 ak Cheikh Diop. alors jeex na alors ñu nëpp tey jii jeex na mujjul fenn tey jii nag kon tey léegi te bu laa bi duggee ci lay gën a corsé pour ñoom xam nga li nga wax ni tey jii si ce jeune là ñu ni procureur dafa ne procureur la woon sans suite mais procureur